bismillah sosna ma sama wax ci turu buur bi arrahmani buur bay xewala kon bépp mindeef ci àdduna bi arrahimi buur bay xewal ku ko soob ci àllaaxira alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil moo tax sama borom ne alam tara xanaa yeggut sa kam yow sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kayfa fa'ala naka la def rabbuka borom sa bi ashabil fiili ca borom ñaya te mooy abrahata alam yaj'al kaydahum fi tadlil alam yaj'al ndax dafa defut kaydahum seen pexema fi tadlilin ci sooy wa arsala alayhim tayran ababil wa arsala mu hebal alayhim waral leen tayran ay njanaaw ababila yu nekk mbooloo tarmihim bi hijaratin min sijil su ko defee tarmihim mbir moom danañu sànni leen bi hijaratin ci doj yoo xam ne min sijilin mu ngi bàyyi ko ci banab safara fa ja'alahum ka'asfin ma'kul fa ja'alahum mu jël na leen ka'asfin ñu mel ni ki ngub ma'kulin ma ne mu ñu lekk ka'asfin ñu mel ni ki ab lanci ma'kulin bu ñu sàqar mi li fas wi lanci di ko lekk wala xar mi lay rot nga xam ne da koo yëy ba mu mokk mu wadd ci gémmañam gi kooku mooy asf loolu la ki namu fii wala li nga xam ne dafa naat nekk am ñax kii nekk baykat bi ñëw di ko gub di ko yóbbul kiiam ya xam nga jëlee na ko fa gub na ko ci suuf te dara desatu parce que yàlla nee na ba ñu sëqee ba seen doole jay leen ñu mel ni toolam ñax bu naata naat te maa mujj man yàlla ma gub leen dara desatu fa wala ñu mujj mel ni ñax mu tooy mu benn mbaam wala fas di lekk ba mu nooy ci gémmañam gi yàbbi di ay sotteeku nga xam ne dara bëggatu ko noonu lañ mujj mel fa ja'alahum ka'asfin ma'kul